ñi ngi sant yàlla mi boroom jaam ñi moom mi nga xam ne mooy wàccee ay xéewalam tasaare ko ci jaam ñi di seede ne yàlla benn buur la bu wéet di saxal risaalata muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di julli ci moom ak ay sahabaam di leen fàttali suñu bopp ragal yàlla waaye di sant borom bi subhanahu wa ta'ala ñu waxoon ne jigéen ñi am nañ ay xaq ci seeni borom kër ak yoo xam ne nii ëllëg yàlla dana ko laaj borom kër yi ñu waxoon ne jigéen am na àq ci borom këram mu rafetal lool ni muy ànd ak moom mu war koo xamal diineem war di ko digal lu baax di ko tere ab safaan war koo jox ak canam ba mu mat sëkk warit di ko dundal di ko faj di ko wodd di ko dëkkal war ci góor it bu fekkee ne dafa yore ñaar ak ñett mu maandu ci diggante soxna yi bañ di farfarloo ñu waxoon ne it dafa war ci borom kër muy fegal lor soxnaam di ko sàmm di sàmm biiram di sàmm bitteem muy ay xaq yoo xam ne góor ameel na ko soxnaam waaye it am na ay xaq yoo xam ne jigéen ameel na ko boroom këram bi ci njëkk bokk na ci xam boroom këram ban daraja la am ci moom ban wàccuwaay la am ci moom ndax loolu la moom la borom bi subhanahu wa ta'ala wax ne góor ñi ñooy taxawe jigéen ñi mooy ñoo leen di féete kaw ñoo leen war a yilif ndax buñ doon seet góor ak jigéen ci wàllu xel boroom xel yi ci góor ñi ñoo ëpp boroom xel yi ci jigéen ñi yàlla suñu boroom defit ci wàllu ndono góor moo war a ëpp la jigéen ndax góor moo ëpp ay soxla moo ëpp ay aajo mooy ëpp ay warteef góor mooy dem ci jihaad mooy dem xare ji góor moom la dem julli ji ca mbooloo ma ak ca jumaa ja war góor mooy ki nga xam ne buñ doon teg àdduna ci ay loxo kon ci loxol góor lañ koy teg yàlla defit li nga xam ne moom la ñuy wax fase ci loxol góor la ko yàlla teg dund góor a ko war a joxe moo war a faj moo war a wadde kon ngëneel yooyu yépp bu ko yàlla tegee ci loosu góor kon jigéen war naa xam góor mooy kan war naa xam àq jëm koy jox ak war ma jëm ko war a jox
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bépp jigéen boo xam ne nii faatu na bu ko boroom këram gërëmee ngërëm loo xam ne daf koo teg ci ngërëmul yàlla suñu boroom dana ko may aljanna waxuñu nag ngërëm loo xam ne ci bànneex dong nag la ko boroom teg yore sa soxna du jaamu yàlla du def dara lu neex yàlla du def dara lu neex yàlla du la tax a mer du la tax a foñ waaye bu fekkee ne faatu na nga ne gërëm naa ko ngërëm loo xam ne yow ci sa bopp la tàmbalee ci sa bopp la yem ngërëm loolu waxuñ ko ngërëm li nga koy gërëm ne tegu ba noppi ne tegu ci ngërëmul yàlla mooy kii de daana jaamu boroomam daana def li ko boroomam digal li ko boroomam tere daana ko bàyyi man it li ma ko daan digal daana ko def li ma ko daan tere daana ko bàyyi kon man gërëm naa ko ngërëm loolu moo tax ñuy wax ku ñuy wax Xuseyn ibnu Muhsin radiyallahu an benn bàjjanam dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko ndax yow am nga boroom kër soxna si ne ko waaw waaw mu ne ko nan nga nekk ak moom soxna si ne ko li ma man lépp maa ngi koy defal ndara loo xam dama koo tële lu ma tële day laa mënut waaye li ma man lépp maa ngi koy defal mu ne ko xamal ne day mooy sa àjjana waaye mooy sa sawara mooy bu la gërëmee nga dem aljanna waaye bu la gërëmut nag yàlla xam say mbir Aïcha radiyallahu anha dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ban xaq mooy àq bi gën a rëy ci àq yi nga xam ne jigéen dana ko gàddu mu ne ko mooy àq borom këram mu ne ko ban àq moo gën a rëy ci àq yi nga xam ne góor dana ko gàddu mu ne mooy àqi ndeyam kon góor war naa fonk waajuram wu jigéen lool waaye jigéen nit war naa fonk jëkkëram lool beneen àq bi mooy topp sa borom kër ak rafetal nooy àndeek moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne góor mooy kiy taxawee jigéen mooy njiitam mooy sangam jigéen topp borom këram ci lu yàlla gërëm farata la waaye mooy ko itam mooy ko ci lu yàlla gërëmut mooy bu la def looloo xam ne ni yàlla gërëmu ko nga bañ koo def farata la ci jigéen kon góor gu nekk na ragal yàlla bu fekkee na nga xam ne borom këram bu fekkee na nga xam ne mi ngi digal soxnaam na ko digal loo xam ne ni lu yàlla gërëm la waaye bu koy tere it na ko tere la yoo xam ne nii lu yàlla gërëmut la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jigéen bu fekkee na nga xam ne borom këram mi ngi koy digal ndigalu yàlla bu ko defut dana dem safara ndara muy loo xam ne ni daf koo mënut wala muy loo xam ne ni daf koo xamut wala muy loo xam daf koo tële kon daal soxna su ne war na topp borom këram ci lu yàlla gërëm bu ko defut na xam ne ëllëg dana dajeek boroomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne soxna digganteem ak borom këram dafa mel ni àqi doom ak waajuram ñu wax ne sax àq jëkkër itam mooy li nga xam ne mooy tolloog àq jabar kenn ku nekk àq ji nga xam dafa laa war nga xam ne war na sa moroom mooy àq ji nga xam ne moo dox diggante waajur wu góor waajur ak doom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu fekkoon ne dama doon digal kenn mu sujjootal kenn kon damay wax jigéen mu sujjootal boroom këram waaye nag mbokk yi àq yu mel nii ki koy xam jigéen ji koy xam mooy jigéen joo xam ne jigéen ju gëm yàlla la jigéen ju jullit la moo koy wattu mooy jigéen joo xam day ragal yàlla bu baax waaye nag day ragal yàlla it ci ki nga xam ne moom la ko yàlla booleel muy borom këram mu xam ne ànd gi mu ànd ak borom këram yàlla mi ngi koy fuklu
yàlla mi ngi koy bàyyi xel du bàyyi dara lu ndawe ak lu mage ngir bu ëllëgee kenn ku nekk ci yéen ñaar mu taxawal leen kenn ku nekk mu laaj la àq ji nga xam ne moo war a dox sa digganteeg sa moroom. ñu bàyyi xel ne jigéen ju baax daal mooy koo xam ne day topp borom këram bu borom këram nekkul ci kër gi mu sàmm boppam sàmmal ko alalam sàmmal ko it ay doomam waaye jigéen ji man loolu it mooy jigéen joo xam ne day toog ci kër gi waaye jigéen joo xam ne su borom kër ga génnee mu génn borom kër ga nekkut moom nekku fa kër ga kenn nekku fa nga xam ne da ngay dem ci kër doo fa fekk kenn lu dul ay gone yu ndaw ñoom nga fay fekk wala ay mbindaan buñ nee ana góor gi ñu ne nekku fi buñ nee ana jigéen ji ñu ne nekku fi su boobaa kër li ñuy wax kër nekkul ci kër googee. beneen àq bi mooy jigéen war nay taaru ngir borom këram rekk warte taaru mukk ngir keneen wala muy xeeñu wala muy def lépp loo xam ne nii xeetu taar la mu di ko def ngir keneen loolu xaraam na ci jigéen taaram xeetam gu neex rafetaayam borom këram rekk moo ko war a xam saa yoo xamante ni taaru na ngir keneen wala ngir leneen na xam ne mi ngi ci kasob seytaane loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel war na koy digal ay soxnaam wala war na ay soxnaam ndax jigéen bu fekkee ne jigéen ju yiw la mel ni mu war a mel def li mu war a def yem fi mu war a yem kooku day mooy bànneexu àdduna ci góor waaye nag mooy taaru góor waaye mooy taaru kër waaye mooy leeru kër itam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne àdduna day bànneex la waaye bànneex bi ci gën mooy bànneexu soxna soo xam ne ni su gëm yàlla la te yiwe ñu ne ko jigéen ju yiwe mooy kan mooy koo xam ne kii boo ko xoolee sa xol kontaan koo xam ne kii boo giñoon sax dana fexe moom ba doo kafaara koo xam ne kii boo fàddoo mu wattu la sa kër wattu la sa njaboot wattu la say doom kii de mooy jigéen ji nga xam ne moom la yàlla gërëm kii de mooy jigéen ji nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm kii de mooy jigéen joo xam ne nii jigéen ju yiwe la moo tax yonent bi di wax ne kii mooy jigéen ji nga xam ne mooy bànneexu góor ci àdduna allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin